dégg naa ndax bi mu sonnee ba sonn daa wut tuuti Antoine ne ko xanaa Pastef dissoudre ko daa fàtte ne Pastef esprit la lu ñu dund la bind signé ci aw kayit ci la yam waaye nit ñi ñooy Pastef da ngaa juum Pastef du kayit ay doomi aadama yooyu dox te ñi ngi fi yëpp ci àdduna bi nag te ñoo la ëpp ndege dissoudre mooy massifier parti massifier dégg naa daa mujj naan xanaa dissoudre Pastef daa fàtte ne dissoudre ci këyit ak dissoudre nit du benn de danga koo yeex a def dissoudre parti ba pare nekkate ci lay gën a jaaree massifier yow laa far yaay suñ directeur de campagne 2024 incha allah parce que lin am yëpp ci sa kaw lan jaar am ko dañu bëree yow te ci sa doole lañ lay daane ci sa doole ci sa doole nam fi mbër ma defoon nees lañuy defee yow ne la yaa nga ne bëri ne mbëfër bëpp foofu lañ jëm ak yow fi mu ne li ñu am yëpp yaa na ko may suñu compte buy fees ak xaalis yow a buñ siiwee yow a lépp yow a te pour yow dag nuy wàññi dégg na sa bopp ngay jéem a ngecc ci quoi looloo waraloon suñ borom naan lu waay yéene boppam na ko yéene moroomam far yow li nga luy yéene ndeke yaa ciy tàbbi